dem naa ba heure ndogu jot yoroguma dërëm ti war a jox xale yi ndogu waa man fu ma koy jëlee xanaa leen ma woo xale yi ñu dem mbedd ma ñaani café ndax xam naa bu ñaaniwul café duñu am lu ndogoo tey ndax xam naa yoruma dërëm te nday wàcce moom la daa guddee sax te yàlla sunu borom bi yàlla daal moo mën faama kaay kaay fii yow su ma la wooyee li tax doo gaaw di ñëw dangay fo nekk ci suuf si rek te yow léegi nga sangu xam nga lan laa bëgg damaa bëggoon nga jóg ànd ak sarak ngeen dem si mbedd ma ñiy defar café di maye nga ñaan leen bu ko defee boo ñëwee ñu ndogoo ko dégg na xam naa mburu sax amul waaye bu ma xaaree nday ba mu wàcc xëy na moom dina indi dara wala patron may ko dara dégg xaar ana beneen kaas ba jëlal bi soo demee ñoom daal la may café boo ñëwee ñu ndogoo ci dem leen fi ñëw man de man yónni naa xale yi de waaye yàlla nañ am café de xaaral Aïssa naaw kaay yow sa phone mi pareegul ba léegi Aïssa vraiment léegi yow dangaa yéex tey wala koor gee la jàpp koor ki la rek koor ka ah gisoo ma yónni xale yi café dama xam ne su ma la tuddoon rek faama ni yaay na Aïssa ñëw ñu dem moo tax tudd ma na xam naa ne yow wax dëgg yàlla magam jëmm nga am nga looy bañ ndax tey ji boo sañoon da ngay dindi jox ma dem jënd moo tax ma xalaat lool rek moo tax ma yónni xale yi kase waaye yow laa bëggoon woo waaye Aïssa li metti na de balaa doog jot rek fu ne nga jëm fa Aïssa li neexul ah waaye yaay lépp daal danga koy muñ rek parce que moom lépp moom danga koy muñ parce que jàpp foog mu nagul dogalu yàlla te yàlla moom lu mu gën a bëgg rek day teg natt lii nag yàllaa ñu ko teg day jeex rek ndax moom mosoo gis bu nekkee ku métti loolu xam nga yàlla du la fay lu neex yàlla ëllëg dina la ci fay lu neex ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gën ñun ñëpp te daan na dund jamono yi gën a tar yi daan woor ba ngoon benn taanama lay sex moom lay continuer waat ba ëllëg heure ndogu waat kon nag ñun dunduñu dara te gis nga ni ñu nekkee nii am na ñu tare ndax àdduna noonu la ko yàlla bindee day am ñu la tare am ñi nga tane loolu dong la. Aïssa li nga bëgg na de waaye balaa dogo jot rek fu ne nga yónnee fu ne nga wax fa ñu may la loo ndogoo ah waaye loolu metti na de Aïssa li nga wax nag dëgg la ndax xel mu rafet moom mag dina ko am xale dina ko am xëy na su ma ko amee woon nii sax sama jooy yi may def du ma ko def waaye sama xol a fees rek waaye nag ah yàlla baax na nan xaar xale yi rek xam naa léegi ñu ñëw ñoom dem ngeen ba ñëw yéen am ngeen café bii yàlla baax na ndax yàlla ah Aïssa lii de xanaa baax na am teg ko noonu si ànd bi si fourne bi sama ànd bi ma xala jaaxle rek ak soom xam naa nday moom bu ñëwee xëy na mu ne indaale dara wala bu ko patron mayee dara rek ñu am lu si jënd naa di ndog waaye metti na. salaamaaleykum. yaay. maaleykum salaam. yéen a ngi toog. ñoo ngi toog ndey. yéen a ngi préparé ndogu. ñoo ngi préparé doon la xaar. guddee. ah tey da nga yoroon liggéey bu bare. ma ne man damaa yéex moo tax su liggéey ba pare. waaw. maa yéex jàmbat naa la ba soom. guddee rek. waaw liggéey bi métti na ndey. ah da ngaa xaw a rës di. dafa yu ma sax lu ko jar. xanaa kay bañ a toog rek yaay. waaw ak bëgg laa jàppale. dëgg la moom loolu. loo leen defar nii. man de toog naa ba timis di bëgg a jot. amuma lu ma jëndee café ma ne xale yi dem leen mbedd ma ngeen ñaani café bu nday ñëwee xëy na moom lu mu am rek mu indi su amul dara tim ñu naan suñu café noonu rek. li ma mburu de laa indaale mburu mii de. ah ñoom sax ñoo ko doon ndawoo démb ñu bëgg ko sànni. ma daal di koy jël gis ba ma koy jël gisuñu ma sax. ah ndax am kersa. ay ndey xool na bu wax nga daal di koy nit da ngay am looy bañ moom. moo gën ngeen yaay. waaw bu defee xale yi ndogu xam naa du am beurre du am dara waaye yàlla baax na. baax na yaay. ah léegi yàlla ñëw xéwal ñaanal ma yoroo rek. fukki dërëm sax nga jëndi beurre. yow xam nga
nga rek weer bi daa sori. Ah. bugguma ko ne avance bugguma kaa ñaan dara tamit. waaye ndey de wax nga dëgg fi ni nii tey danoo nekk si këru jàmm te bu weer bi dee danoo war a fay te tey jii la nga yor boo ko tasaaree bu weer bi dee borom kër gi ñëw fii fekk ñu fi xam nga jaañ moom daa tàng waaw si bu ñëwee te mu ni génn leen waaw moom kay am. si xam naa yow loolu ngay bañ dëgg la de yàlla la yàlla fay rek amiin waay nga am borom kër bu baax amiin waay ba jàppale ma yaag sa rakk ji amiin waay ay sa moom njàng mi moom xam naa tey de dimanche la moom jàngoo moom waaw. moo tax gisoo mi ngi fóot soo ba léegi dëgg la ma ne ko bu nday ñëwee rek ñu lijjanti kon lu sóoree reer amagu fi kon. ah nday de sóor reer amugu fi waaw xanaa nañ ndogu moom ba pare rek. ah soo ko wax waxi reer nañ ndogu ba pare. ah ndogu ba pare. waaye nday li ma ko bëggoon wax mënoon naa ko wax de avant ñu ndog waaw xam lu ma ko bëggoon wax waaw dama ko bëggoon wax bu ndogoo nii ba pare waaw. bu ko defee ma yónni ko kër taan binta kër taantaam binta sa xarit. waaw bu ko defee ma yónni ko fa comme foofu kër la te day dox dugg si biir kër wax ak kooku waaw. dina ko mën moo tax sànq ba xale yi di ñaani café ma bañ koo yónni ndax Aysa moom dafa am kersa yaa ngi moom a yem léegi ma ne léegi buñ paree ma yónni ko kër Binta buñ demee mu may ma lu ma sóor ci naa ngi ne di bax amagul dara waaw na ndogu ba pare soog a dem. ah waaw baax na mburu mi de baax na ah yàlla de moom day may rek ñii mu may leen ñii mu xañ leen ah Fama indi café gi. ñii desal nii bay nga jël ko ni di indi nga xam ne yàllaay buur am ak ñàkk Tabita. Tawagal naa ko laa koy ndox dem. xale na Waaw. xale ñoom daal maman Waaw. ate ñëwee ndox Kafe gi moom ba tàng na sax. doo naa tànn ate Lii moom. aji tànn ko bi Ah yow démb ku dee nañ tëdd de topp ndogu li rek. toog ndogu lay laaj Maman yow nga mel ne ku xëyul jàng yow. jàngiwul bàyyi ko foofu rek. mag ñi dox kaas ñaari yi mag nekk mu ñetteel leen ku nekk. Yow ma xanaa coono baa la jàpp. ah ndax liggéey bi. liggéey baa ngi fi rek. yaa ngi ci kaw. maa ngi ci kawam de. Ah noonu la góorgóorlu bu baax. góorgóorlu bu baax àddina mel noonu. jàmbaar la bi daa xel it. jaay na de jàmbaar la ma xaaral ma xel la mama xaaral ma kii yàlla balaay tuuru. man bu reewee baax na. seekoon tàggagul de Ah instant moom xéewal moom. instant bi moom. xool bi moom fu nekk nii moom. nee na moom macha allah. macha allah moom tàngagul moom ñett fan yi ngay kenn moom amagul loo ci wax fu nekk nii moom. amuloo jox moom nag yàlla continué nii rek tool bu maman di woo xam nga tool bu set yi waaye rek kii. maman caat kii. ma caat la xaw ma waaw. dégg la. kii. dafa réew ma dox xam nga Réew ma dox. tool tool bu mu woo xam nga ni moo tool la set caat la xaw ma dégg. te moom it ñu bari la di. dafa bay sa tàngaay yi moom. waaleykum salaam. na tàng bi. maa ngi nii Aksi. ay sa sawa. yaa ngi si jàmm. an sa yaay. mi ngi fa. mi ngi si jàmm. mi ngi si jàmm waaw. alhamdulilah. loo soxla woon Kamita sama yaay ma yónnee nee na. bul eggale ñoom dañoo soow chaque jour ñoom di danaa sonn ci maye may ma bis bu jot danaa sonn ma ay moo xamante ni moom ñaar da ngeen di liggéey waaye may ma kenn mën la cee dëkk man maa sonn ci maye sonn naa toog waaw waaye li nga ñëw tamit. nga fekk fi ñëwal bis bu dee ñëw bis may ma li ngeen di liggéey wuti lu ngeen def waaye may kenn mënu cee dëkk sonn naa trop man amul ma maye maa sonn bi na xanaa yaa mi sa xarit. yow dimbali ma soo amee loo ci wax nga wuti dem wuti loo ko jox aw ma ko waaw aw ma
waaw ñoo xam mën nañoo dëkk ci may ma. bu ay ñëwaat rek. waaye yow waxee nga ciy dugg lu sa yoon. yow moom gis nga bind àdduna du nii. déglu ma la àdduna du nii. yow yaa yéen daa am guddi. déggoo li ma wax soo amee looy wax ne xale bu ndaw bi moom ngay taxaw toog. mënuma dëkk ci may ma chaque jour. dama sonn naa. boo amee loo may nga dem uti doo ko jox. dëgg doo yàlla xam nga ne moos yàlla mayu la da laa dénk dong te da ngaa war a dimbali dong. sa yoon ñëw sa yoon ñëw daa war a yem place doy na rek yow daal fajaan bu ci wax noppi. daa war a yem place moom ci boppam moo réglé wu te yaa ngi yaru ko feeram yi daa réew ba dox. dëgg doo la tubaab nga xaw ma loolu doon yabaate ba dee. am déedéet am. bilaay doom nga dimbali ma de damaa bëgg nga dimbali ma booy waar nga wuti koo xoolal génn am génn soo demee am fii amul fay génn soo demee boo amee loo may nga jox ko nga wuti ko nga may ko ko yow sa yoon bu fi ñëwati gaawal loolu fomp lan la. yaay na dem naa ba ñëw waaye kooku nu ma trop xale. mu ngi dóor ba tey mosuma ko gis ku ma ko def. ba nga ne lum la wax. ba ma demee ba egg. avant maa wax yaay bay eggale sax mu toog. moom mu Binta yuuxu ma moom yëpp toog di ma xool. déedéet kay moom Binta moo war a def loolu. ah waroon naa xam ne àddina de du cere waaye das koy laalu de ndax am saxul ñàkk saxul ndax tey ji ëllëg mën nga dem ba sa njàng mi baax nga dawal sa oto bu tooy xepp taxaw si buntu këram defal ko loolu amul benn solo moom moo may def noonu waaye man du ma ko mës a def te bu metti woon ba metti bu ñëwee fii dinaa ko yor ak njabootam waaye duma ko def noonu loolu jërul jooy ay sax yàlla baax na yàlla waxul kenn dara du ma jooy ndax su ma jooyee rek da ngeen ni gën a jooy faaw ma muñ leen lool xam ne yàlla moom fépp la ne amul solo ana nday sax lu muy def si biir nday naam kaay Aïssa daa ñëw Aïssa de dem na ba ñëw ak i jooyam jooy Aïssa de doonoo jooy xam naa yoon bépp jooy na su fa jëlee yaay nee na daa dem fekk leen daal ñu toog di ndogu bay waaj a pare ñu ngi toog seen kaw taabal xam naa nag lu ne def nañ ko sax waaye xam naa moom du xool loolu waaw ndax moom ni ma ko yaree la nee na daal muy wax ak Binta eggalegul sax bind na ko bul eggale sama tante Binta moo ko wax. waaw nee na ko muy bul eggale ay sa ne damaa rus ba xaw ma fu may jaar may génn yaay léegi kenn dimbaleetul kenn waaw baax na dëkk bi waaye tax na tante Binta moom wóor na woon def moom mënoon naa xool démb xam ne yow mii yéen a daan ànd te place bi nga toog tey moom mënoon na fee toog yow nga toog place bi mu toog te bu boobaa yow xam naa ne wóor na ma ne doo ko defee ni mu ko defee déedéet duma ko def de waaye yàlla baax sama na xel sax xalaatu ko da lay gën a jàngal àdduna rek te waaw. yaay bu ëllëgee te du fa yónnee man kay dootuma fa yónni xam naa ne jooy Aïssa yi si yoon bii di jooy na neexuma yaay nag boo defee boo jooyee nag lu ñuy def nag yow tamit nag ah yow benn baat ñaar baax na lu mu ko dund baax yàlla muy képp ku mu sàkk asalaamaaleykum. waaleykum na ngeen dafa def. waaw ñoo ngi fi baa ñu ngi si jàmm. ñu ngi si jàmm baax na nga def. maa ngi nii rek gëj naa laa gis. maa ngi fi naka xale yi. jàmm rek alhamdulilah. alhamdulilah jàmm rek kay. yow moom doxee nga timis bi man xanaa. ma ne dama doon génn rek. doo xool sama xale yi fee lu ma leen wutal. ah ma ne naa fi jaar. waaw. guddee nga de sama xel bi yëpp nekk si yow fan yii yëpp. ay waay bëgg laa gis man maa fexe ba gis la. nga ñëw nii may dem fekk ñu marché toog ba pare nii amul solo amul solo. Ah? amul solo. ah Yacine gëj nga fi di gëj naa fi lool sax. léegi mën nga noo bàyyi de dëgg la kay. ah dëgg la kay moo tax may dem rek ma ne xaaral dama fayeeku woon ci weer bi. 750 000. ma ne naa dem wutal xale yi bagage yi ñu fowe. wutal leen quelques yére rek. wax nga dëgg léegi man nar a romb buntu kër gi ma ne naa fi jaar rek. wax nga dëgg ma ne naa fi jaar seetu Fatou ndax Fatou gëj naa koo gis lool. wax nga dëgg yow moom doo woote téléphone doo wax dara. xam nga rek yow jaboot yaaram rek gi ma la xamee woon rek. jaboot rek ndeysaan dëgg la kay. loolu rek la de jàmm rek kay. ana waa kër yaa nga fa ana sëñ ba ñu ngi fi. ba dara jotu jàmm ko rek kay. ana xale yi ñëpp a nga fa. jàmm rek nga ne woon da ngaa demoon Sandaga nii waaw damaa demoon Sandaga. Yacine yow demoon moom naa Sandaga. waaw fayeeku nga de gis
nga ko de mbiru suñu yàlla suñu borom moom fu ne lay ñëwee ah loolu de dëgg fu ne lay ñëwee te xam nga man yaay sama doomu day duma lekk dara di la bàyyi ay Yacine lii nii sax xeeb naa ko lool sax lii bari na di lii kay bariwul ah xeeb naa ko lool sax Yacine xeeb naa ko lool yoon yemul ci benn ah lii bari na di fi Yacine jaare bu soobee yàlla ah dinaa la sóoraale ah boo ko waxee dinaa dama la gëm ko sóoraale bu baax a baax na xam naa kuy jox kuy am seret dina bokk waaw dëgg bis la. boo amee oto de ah du mot a wax dëgg la ah démb rek jërëjëf. dañu xool ci démb rek dëgg la àdduna jërëjëf amul solo waaw dëgg la lii ma yàlla jox tey mën na koo jël ci man jox ko keneen wala mu may la ko Billaay man ma wallaay. toog di xoole Dëgg la. moo tax yu bëri dafa jël sóoraale Dëgg la, yu dëgg bëri la. daa jël sóoraale xam naa ne ni nga waaw. amee xel nii waaw ay bu ko ñëpp amoon xel yu bëri daa jël kon ne sóoraale àddina day baax am na ñu xam ne buñ amee duñu gestu ne yàq loolu nag baaxul nag loolu nag baax loolu du àdduna ay Yacine loolu du Yacine lii àdduna bari na di mën nga ci loolu du àdduna ah loolu du àdduna baax na yàlla moom bu la joxee tuut moom bokkoo sama romu jullit rek mu yokkal la waaye boo bëggee li nga yor nga yemal ko ci sa bopp ak sa njaboot ne doo dimbali kenn du sotti rek ah ñu xëy rek yàlla ne la maa ngi li nga def te nii boobaa doo xam foo jëm de li nga def nii de àdduna amul solo yàlla gis na ko de waaw kay maa ngi ñëw dem yal na la yàlla maa fay ngi ñëw dem waaye Yacine ñëw dem nday bu ñu maa ngi xaar reer waaw li si jàmm bari tànk yi de day metti fan yi jàmm na si jàmm bari tànk yi de metti rek lay day def metti xaaral nday bu ah waaw waaw nga fa nekk jàmm yaa ngi dem maa ngi dem waaw kay jërëjëf waaw kay nday dem nga ba ñëw waaw tànn Yacine dem na bii. bëgg nga loo bëgg naa ko waaw. du mën a oto de waa. ah lii dem moom ah yaay lii neex na de. loolu la ñuy wax xéwal kon naa la. xéwal de yàlla de fu ne lay jigee yaay. Dëgg la xam nga ni lii xalaatuñ ko woon. déedéet demee ay sama demee tànn bi nga toroxal ko. waaw man yaakaaroon naa sax tey duñ reer. ah lii kay moom Yacine de see jënd ceeb yaay xëdd si. wallaay jënd si xar yi di paas. billaay xar yi xanaa xar yi sax amaale ci laay moo tax nga xam ne Yacine da yàllaa koy fay yàllaa koy fay. lii ma jox de yàlla na nekk ay paasu màkka amiin waay na yaay. xam naa ne moom yàlla am na ko te mën na ko te yàlla na ko yàlla def amiin yaay amiin. kon léegi xam na la ñuy def waaw. da ngay dem jëndi ceeb boo jëndee ceeb jëndaaleel xar yi lu ñu lekk waaw. waaw demal ci ñoom dina ñaari joori paas. waaw nga jëndaaleel xar yi lu ñu lekk ah neex na ba pare de yaay yëpp waxoon naa la ko yaayam moom fu nekk lay bette xewalam. waaw waxoon nga da ma tëj ko de buntu waa ceeb kanteen. waxoon nga ma ko moom sa wax ji moom nekkul nax saay lii moom du mburu mburaake la ay sax moo tax jaboot moom jàmm rek moo ko jik xam nga fi ne sànq ba nu amul woon dara ñu ngi doon bëgg a dee waaye gis nga ba junni bi ñëwee daal di neex yàlla baax na yàlla na yàlla def xewal rek moo tax jullit bu nekk lu la jaaxal rek bàyyil ak yàlla ndax boo bàyyeeg yàlla rek yàlla dina la fajal